ku ci na xam na ne tënk na nit ñi kon nag yàlla na nu yàlla dimbali alxuraan ñaan mën na lu ne ñan sëriñ bi yii rek la ñu santoon ne kuy ñaan bu ko def wala takun mustahjilan wala taqul lam tustajib lii dahwati wala tamal yett yi bul yàkkamti booy ñaan bul wax wuyuwuñ ma booba tey maa ngi ñaan waaye kenn wuyu ma bul yokkat Sëñ Tuubaa nee ne ñett yi la ñaan bañ wal takku fiihi saabitan na nga ci sax rek ndax loolu alxuraan da ko indi di ba aqlaami li man sax saxal yamma mu wax ca ne lahu leynu bi tashdid waaw wala bisru bi sadid xam nga lu ñu ci war a jànge lañ ci war a jànge mooy jullit bi ni saxaaba yi meloon rek la war a mel mooy ashiddaa'u alal kuffaari waaye ruhamaa'u baynahum jullit dafa war a boole tar ci kaw ku ñëw war a yàq digganteem ak borom waaye noonu la war a nooyee ci képp ku koy defar ku koy dimbale ci digganteem ak borom maanaam njàng moom daal ñu jàng ko ci loolu. moo tax dana rafet dana doon xel nit ki muy def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu amee li xaq ndax bu ko defee ñi mu ameel ay xaq ñu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq des wa day dellu si ci moom rek kon nag perte néewu ci waaye dara gënul metti yawmal qiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi xusamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw luñ yëkkati kii ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam ñu jox ko ba mu jeex takk di si wa dara li nga amee ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a fay lu dul ñu fab ci seen bàkkaar lu toll ni la nga leen tooñoon rek teg la doon nga leen di mën a fayee su borom tabaraka wa taala nag bari na yërmande lool yërmande nit nag dañ koy sàkku dañ koy sabab. xam nga islam dafa naqari dégg gis nga lu xaraam xam nga lu tax yàlla ne lu yàlla araamal lu araam xam nga lu tax li xaraam yëpp xam nga lu tax lim nuru yàlla moo tax yàlla ne bàyyi leen ma ko sàngara xam nga dañ ne araam waaye lim nuru leeru sunu borom nga xam ne boo ko naanee dootoo fi ne te yaa ngi borom nga xam ne boo ko naanee dootoo fi ne te yaa ngi mandikat ba daa romb jinne ji di soppeeku mu ne ko mais yow foo dëkk ci koñ bi jinne ji ne ak kii moo bàyyi ko ne la jinne ji ne waaye kii daal ah yow mën ngaa dox guddi yow foo dëkk fii bàyyil dox guddi. bokk yi nit ki bàyyi ko fi rek ku ne di wax ci moom lu baax na lool waaye lu mu baax na ko doone dëgg ndax daa bokk suñuy aada juñ jaxaseeg lislaam ku faatu rek daal di doon ku baax ñu naan néeg moo gën a jege yàlla te fekk kenn ku nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni mu doon dunde ba faatu ca loolay wéy pas-pasam ci sunu borom nu mu toll woon mënees naa rafet njortu ci ne moo nuy gën a jege sunu borom itam mënu ko gënoon ragal mënu ko dàqoon topp waaye koo xam ne dund na li ñëpp dund te ku ne xam lam fi nekke woon te kenn bëggut a bokk ci lam fi nekke woon nu muy gën a jege nit ñi yàlla mën naa jaaxale. yërëm gone ba mel ni yaa ko jur mag bi nga wekk ko ba mel ni moo la jur sa morom mën nga jàppe kon si jëmmi bopp bokk na ci nag jàppee sa morom mën a si jëmmi bopp suturaal leen seeni ayib ak rafet njort ci ñoom ndax boroom xam-xam tasawuf yi dañuy wax ne képp ku xam benn ayib bi mbokkum jullitam ak donte dañ la koo kasfu sax dañ laa kasfu ba nga xam ko sax na nga xam ne kasfu boobu seetaane la ko jox waaye doonatul kasfu yooyu. bokk yi ku faatu léppam day leer nañ ci moom bi muy dund daana ànd ak nun di xam muy xam nuy xam muy xam lu mu xamut léeg-léeg nu xam ko xamal ko ne ko xam nan ko waaye bu bis ba dikkee moom daal mooy xam moo ko yàlla lu mu nekkoon nag ci lu dul noona duutu nelaw bu xase ba ne fojjat jeex na waaye su nekkoon ci lu baax kese it duutu nelawaat ndax réccu lu teewoon mu gën a bari moo tax nee na fojjat jug toog
te du nelawat mukk ñu ne kan la muy ki yeewoo ci ngëmmentul càggante ba mu ca xasee ba yeewu nag lépp lu nar a dox diggante ak boroomam bu munta tàggoog loola moom mu tàggoog loola dem bàyyi ko nit mën na ne man day mën a duma kenn dara waaye kenn mënalul kenn dara moom duñ jàmbur ndax xamuloo sa bopp te yàlla li mu def bari na loolu ndax loolu mooy li yàlla def lépp xam naa ko lu jaam bu ne la mu diggaaleeg moom ak la mu ko may xam naa ko te loolu nag dara gën a koy bokkaale loolu dara gën a koo garaaw yàlla moom la ko soob lay def bu ko neexoon doomu aadama yëpp mu fab leen may kenn nit te du ko wàññi dara ndax mbindeef yi jëriñuñ ko dara lu ko ci soob nag lay def kon gannaaw bu fekkee ne mbindeef yëpp dañu ne benn mbindeef tax ñu bind leen mu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga seetlu rek adduna bi ñu nit ñi ëppalante ci lu ne ëppalante ci wërsëg nga gis koo xam ne day sonn du nopp lu mukk te du am lu mu reere nga gis koo xam ne mën na dundal fukki moroomam téeméer fukki at nga gis ku njool ba njool gi naqari ko nga gis ku gàtt ba gàttaay bi naqari nga gis ku baax ba gis ku bon te alquran ne wala laaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdilan gën a léegi àllaaxira la rawe kon nga xam ne gën a léegi ndegam gën a léegi ne fii ci adduna mi di ko gis rek ni mu doyee. kon kan mooy murit wala lan mooy murit. waaw murit moo tax sax taxawul ci murit dafa dem ci muridu sadiq puisque murit am na mariira ndoor am na muy forme am na fond am na forme bi nag mooy ku jébbalu loolu mooy forme bi fond bi nag mooy ki dëggu ca loola la loola laaj ci xam-xam la loola laaj ci mbaax la loolu laaj ci ay melokaan rawatina ay teggin ay teggin bari na lu ko sëñ bi waaw yooyu teggin yooyu yëpp soo ci demee kon looloo tax ñuy wax almuridu sadiq muy le fond forme bi nag képp ku xas ba jébbalu kenn mënatu ko caa génne moo xam dëggu ca moo xam daf koy foye moo xam def ñun fu ñu toll ci sirku déet fu ñu toll ci sirku ñun xam nga Abdoul Aziz nit danay waxtaan te li muy wax yëpp dëgg la te yoonam nekku ci kenn dàq ko fen fenkat piir a ngoogu fenkat piir mooy kii wax dëgg gu wér te yoonam nekkul ci la muy wax wallahi papa kooku ay fenkat kooku mooy fenkat dëgg xam nga ngeen baal ma xaq sunu maam ja xam nga dafa wax ni awata fi nafs déedéet dafa wax ni sunu maam Sëriñ Tuubaa ya rasulallah may leen ma tuuti rek dana ñëw def ni hada zamanu aqbaxu zamani waaw ñu ne ko lu tax mu ne kasratil asyaani fi buldaani ak lan mu ne wa kasratul jahli ma al xiyaana tuum nanu mbooleen leen daa bakkaar ji ka ci xarnu bi yaram nu tey yaru nanu dootunu fo xammi nanu dootu nelaw yaw nanu sarax nu aadal xarnu bi soonu joxoon nag lanu yoroon dootunu def nanu defoon xanaa yegoone yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi dañuy fexe ba li ji koy xorom dim dal xorom kat am na lu ko dal loo xam ne métti na ci murit xorom moom ci ndox la juddoo da ko miin lool ba jàpp ni ndox mënal du ko dara waaye bu génnee dana ndox mu laal dana xam ndox mënal na ko dara kon itam nan mooy du ko kilifa yi jege moom baax na waaye baaxul ndax boo jegee da ngay ñemee te loo jegee da nga koy miin te boo ko miinee da nga koy yàpp te loo yëpp doo ci jëriñu kon nan watandi ko jege gi ak miin gi miinal gi baaxul nan rek barakaatu woo mooy yàlla bàyyi leen def lu bon jub leen bu leen tooñ bu leen got ci benn tarixa bu leen tooñ kenn lu waay ni mën a yéen déglu leen gëm leen li ngeen gëm jàpp leen li ngeen jàpp bu kenn weddi kenn rik waay na ngeen naandoo jërëjëfati ak mbokk nag mbokk yi bokk na ci lii tax lii dimbali nit ñu mën koo jokk rafet njort lu yàqu ci àdduna ñaaw njort ko yàqu kon bu ñu bëggee mbokk di dund nañu rafet njort lu sa mbokk def rek firi ko firi bu rafet diw romb na fii nuyu la ah daa ne ci ay soxla yu xat rek
wax nañ ne sëriñ Fallou radiyallahu anhu nit daa ñëw ne ko diw de moom man jaaxal na ma julli gi muy julli daal ni mu yeexee daal mu ne ko da ko bëgg a jox àq ba rek nee na benn mu def ne ah ma ne diw jaaxal na ma julli gaaw goo xam ne daal mu ne ko daa bañ dara lu ko yàq dugg ci rek loolu mooy lépp nga taawil ko taawil bu rafet mooy dafa njort waaye ñaaw njort moom saytaane ci lay potal di yàq diggante yëpp boo séenee koy wax sax mu da nga ne man lay wax kon rafet njort bokk na ci liy dund ak mbokk ci rajab mooy weer wi nu nekk nii ku ca war benn bis képp te boole ko gëm yàlla ak fàggu tiyaaba des na ko warlul ngërëmal yàlla maanaam warlu na ngërëmal yàlla tabaaraka taala te ngërëmal yàlla gën a màgg te dañ ko dëkkal ci firdawsi ba gën a kawe. sëñ Abdul Xaadir ku mënoon a jàngale la ku mënoon a wax baat yu am xikam la ma mosal leen ci benn rek bu mu waxoon daa waxoon ne fulla de lu baax la waaye nag waxuñu fu ñu toll nga di ko yor moom ngànnaayee yam bu ma tee génne bu ma tee génn nga génne ko rek te delawaat ko ci mbar ma waaye boo ko dee sàll-sàllee foo jëm mën nga cee gaañu mën nga cee gaañee def ko dal weer woowu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru suñu borooma suñu boroom moom lépp waaye soo déggee ñu ne yàlla moom nangam rek am na ab joxañ bu ca nekk dal ne moom sallallahu alayhi wa sallam ku woor ci rajab benn bés te yàlla rek tax yàlla warlu na ko ngërëmam yàlla dara waru ko de waaye garantil na ko ne da nga am sama ngërëm ngërëmul suñu borom nag ku ko am mooy tikke bi la yóbbu aljanna yàlla noonu ci yàlla boole. gëneelul rajab ni mu gën a weer yi ni ko yàlla tànne ci biir weer yi gënal ko ci weer yi ci des yëpp mu gënal ko ci mi ngi mel ne alxuraan ni mu gën a wax yëpp ne ku ci woor benn bés loolu du baamu la ma jëkkoon a wax waaye dana mel ni ku woor ñeent fukki at. nit ki nag ngir mu bëgg yàlla day xool li ko yàlla defal fu mu toll la ci jëkk mooy bi mu la mayee ak ngëm nga mënoon doon leneen may la wér-gu-yaram may la sa juróom-ñaari cër dara manqué wu ci loolu lépp nit def ko war di xel bàyyi xel ni jëkk muy xool maam xaalis bi mu waroon am mbaa taw bu mu doon tàmbali te eggut na xool li ko yàlla may ba noppi ndax lu mu la may rek am na ñoom ko xañ ngay xool ñam ko xañ nag jamono bu ne it ngay xool li mu la defal ngay xool ña ca sa suuf te bañ a xool ña ca sa kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal wax ni ngir ngeen sant yàlla da ngeen di xool ñi leen féete suuf te bañ a xool ñi leen féete kaw loolu nag léegi yaa ngi koy xool ci ba ci cër yu mat benn manqué wu ci nga xool nit tëdd ci hôpital bi bëgg a dee léegi yow nga am wér gi xamee farata ak sunna ne ba ñu xamee suñu loxo ndey joor bi càmmoñ xamee farata ak sunna diine dong nu ñor diine dong nu ñor ak sunu yaari way jur yi ak sunu yaari waajur yi mu Cheikhul Khadim mu Cheikhul Khadim dina Alhaji Malick ak Sidi Hadji Malick loolu rek nu ñor ne loolu rek nu ñor kon nag loolu ku leen bëgg a tàggale yow yaay tàggoo dem fële jërëjëf rek loolu rek moo ñu ñor nee na sëñ bi ne loolu rek moo ko ñor lu ma dee ñu fàtte ma laa ragal waaw ku ñu fàtte rek dee nga te dinaay faral di wax ni nit ñi àdduna njett na leen ci façon boo xam ni ñaanal néew sax nañu ca meloon melatuñ ko maanaam du ma mën a wax ni ku ñu suul fàtte ko parce que ñi ngay dem ci armeel yeeg di ziyaare ji et tout waaye itam am na lu ko gën a am solo te mooy li yonent bi wax ni ku tiim ba melam ñaanal ko ni ma doom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokkum jullit mbaa bokkoo ci ña nga xam ni dañuy dundinu ceddo maanaam bu ñu rombanteeg seen mbokkum jullit sax dañu koy romb rek jàll duñ ko sax nuyu mbaa bokkoo ci moonte nuyu bi nga koy nuyu day xéewal gu mag mi ngi ci mbokkum jullit bàyyi ko xel bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illa gufira lahuma qabla an yaftariqaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari jullit
fu ñu dajee daa di nuyoo saafonte nee na yàlla suñ borom dana leen jéggal seeni bàkkaar bala ñoo tàggale ko kon bàyyi ko xel bu baax kon nuyu bi ngay nuyu sa mbokkum jullit yàggut lu mu bari du ëpp 7 minutes wala ñaar yàlla jéggale ci say bàkkaar bàyyi ko xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko jàngal. ragaluma ci ku mer bëgguma ci ku gërëm ku dul Ahmadu man jaar na ma wax loolu. waaw ñi ngi jël xaalisu Sëñ Tuubaa bi di ko jox waykat yi ñiy wayal Iblis. Iblis day jaay sawara moo tax ñu ne entrée c'est au féminin une personne mooy accent ak beneen couple bu doon 50 000 Bercy dañ koy jënd mu yee ko jënd te Sëñ Tuubaa nee na ko woote musiba am po yàlla yónnee ci yow juróom-ñaari fukki musiba ne la yaa moom ñeen fukki yow mi ko woote ñu wusi ñoo moom ñaar fukk bu ne man damaa bëggoon a dem Bercy saa bañ da doon métti ñu ne fabal en attendant fukk ina man ahmadu bi niyyati tay murid lañu te déggal ahmadu isa xaraxtu aw katabtu har ala iblisa fa waran ma man taxawala ñu ne ko nunara mu ne naajaniyal munsilu bil qur'ani ata xadawtu maru de samani xoola daray adduna jërul noonoo daray adduna jërul xiiroo ko ŋaayoo daray adduna jërul yàqantey der daray adduna jërul weerante daray adduna jërul lorante daray adduna jërul rayante bànneexub téeméeri at nag ci àdduna jërul mbugalum senn saa ci àllaxira bokk yi sëriñ bi nee na mi ngi dénk boppam te di leen dénk yéen tamit kon ne nanu gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla te xam ne jaamu yàlla wàccut kenn ndax ñàkk koo def la ab nopp fexeel ba bu ci déglu mukkul naqar yàlla sëriñ Tuubaa nee na wala tadunnu anna isma al ghiba yuxtassu bil qaa'ili fil musib bu leen jàpp mukk ni bàkkaaru jëw day yem rek ci aji wax waaye ba ci yow mi koy déglu da nga ci amaale bàkkaar moo tax sant yàlla ci xéewalu nopp mooy nga bañ cee déglu lu ko neexut li wolof di wax ni ku la abal ay bët del xool fa ko neex sant yàlla ci xéewalu làmmiñ mooy nga fexe ba bañ cee wax lu ko naqari bul ci jëw bul ci fen na nga ciy jàng alxuraan na ngay sikkar na nga ciy digle lu baax di ci tere lu bon mooy làmmiñ nga di ci def lu neex yàlla loolu mooy delloo yàlla njukkal ci xéewalu làmmiñ ñaari tànk xéewal la fexeel ba bu ci dox mukk lu naqar yàlla ay loxo xéewal la fexeel ba bul ci dox mukk lu naqar yàlla Sëñ Tuubaa daan waxe wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha xéewal yéen yàlla defal boo ko il faut que ñu dellu ci yàlla li mu bëgg ñu def ko li mu tere ñu bàyyi ko su ko defee li ñu bëgg yàlla def ko kun li kama uridu akun laka kama turid suñu joxe yàlla lépp sëriñ si jox yàlla lépp gouvernement bi jox yàlla lépp ñu dajaloo amatu ci yàlla liñ ko laaj danañ ko defal bi jaayi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la shakka wala rayba fi dalik itte ju kawe mooy lu mu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndawaan yi bëggal la ca kaw bu ñëwee ci ab société bul bëgg a doon lenn lu dul directeur bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew bul bëgg a doon lenn lu dul président naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci yàlla bul sàkku yi ndawaan yi seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loola ci yàlla léegi nag maraatib yi ñuy am ci yàlla liñ ci xam ak nubuwa moo ci gën a kawe muy mursaloon yi waaye buñ jàllee siddiq moo ci topp te siddiq boobu góor mën na ko nekk jigéen mën ko nekk kon yàlla xañu ko kenn kon nit kuy sàkk ku ne seet li gën a kawe ji li ñu war a sàkk nga sàkk ko loolu la ñuy tuddee itte ju kawe moo tax yonente bi ne noonu bu ngeen dee ñaan yàlla ñaan leen ko firdawsi ndax firdawsi moo gën a kawe ci aljanna ida saaltumullaha fasaluhu lfirdaws mas naa fekk mag ñi jàng alxuraan mu ñëw doom noonu la defee téere yàlla bi ñu ne Fall ñu ngi koy jàng doom jàngale leen isa sulsilati la ilaha illallah isa sulsilati ñu tàmm isa sulsilati sila ala waxi ala salaha wala sima ala yomi sila sama ala bana rabbaka aw helaha doo gi ci yomi si yasurnas astatan lu yoraw amalahum mu naa doom loo leen wax waaw ñu ne bis ba nga xam ne mbooloo mépp ay teew lu yor a wax ñu gis amaalum seen i jëf mu ne waaye doom waxuñu aqwaalum seen i wax seen jëf rek amaalum ne Fall seen jëf mu naa kon nañ jëfal sëñ Bamba doom lu ci topp waaw moom man yaxmal misqaala zarratin xayran yara ku jëf lu baax am lu baax mu ne sëñ Bamba lépp foofu yiwul lu ci topp man yaxmal misqaala zarratin saran yara ku jëf lu bon am saamu sëñ Bamba amul lu bon amul lu bon waaye lu yor amaalum la leen wax ngir lan ñu gis seen jëf seen jëf waaye waxul aqwaalum seen i wax loolu la nit di war a jàng waykat bi nee na fa ma qada ahadun minha lubanatahu wala ntaha arabun illa ila arabi adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw
sëñ Tuubaa nee na fa inna lid dunya humuman tamna'u min al huda wa hiya la tanqati'u adduna am na itte yu bari yoo xam ne day dox diggante nit ak jub te nee na itte yooyu suñu borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ci nit mënu ci dara dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit newu ca muy nit ki fa muy juddoo yoonu newu ci daa jëkk ci gis bopp ne foofu la bokk rek nit ki fa muy ba mu bokk këriwu ko sosu ko itte mayu ko dafa jëkk ci gis ci bopp noonu rek gàttaayub nit ki ak guddaayam ab xeesaayam ab ñuulaayam ab rafetaayam ab ñaawaayam loolu yoonu doomu aadama waay ku ko doon def na ko bàyyi ku ko defagul woon bu ko def sàcc la de ab jullit waru la sàcc ab murit nag taxul ñuy wax kon murit waru la sàcc seet leen yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa rek ngeen bàyyi ko te xam ne yàlla mën na leen a wutal lu ko gën fay ko wàññiwul nit dara ku bëgg a téléphone li ngay làmb ci sa poos fay waaye loolu jarul def loo xam ne sëñ Seexum sëñ Saliou moom ko nekk bi yàggul nee na sëñ Blaat ak ko waxoon sëñ Blaat nee na sëñ Blaat dañu ko sëñ am sa def ko wax ni ko ndax seeteegul nga sa baay Cerno siyaare jigoon nga ko nee na ma ne ko déedéet mu ne ma na nga dem siyaare ji ko ba ma siyaare ji borom daaru mu ne ma ba ma ko tàggoo bay dem mu ne ma mën naa laa joxum sàq mën naa laa jox fas lu ne mën naa la ko jox waaye nag du ma la jox loolu li ma la jox de lépp lu sa baay am moo ko may te loolu de benn baat képp la muy lan muy jom daal mooy li nga xam ne fu sa baay ak moo xam nga ne kii fi jóge li ko fi jële du la fi ba ndax xam nga ko xamuloo ndax di nga yendu wala ndax di nga fanaan xamuloo ñaata fan moo des ci sa dund kon nag fexe la rafetal te jéem a sellal tey fàggu lu lew jëmale ko sa biir ndax kat biir bàmmeel ngay mujje war ngay xalaat bu baax ci ñi néew doole wala ñi nga yilif ana loo leen gënee ba tax yàlla teg la seen kaw dara lépp coobare suñu borom la bu ko neexoon ci xefuk bët rek mu def la nga gën a suufe ci nit ñi gën cee néew doole kon àndale ku dal te jaamu yàlla te sant ko yërëm nit ñi ni la yàlla yërëme suturaal nit ñi ni la yàlla suturaale yàlla mën naa seetaan lool waaye buy saafara mbir mooy raw gu melax te ku mën a faj mbir te defu ko di muñ te yàlla tax ku jara weg la sëñ bu mag bi ci boppam moo ne woon képp koo xam ne danga bëgg koom moo xam ne doo ko liggéey teraanga daal joj adduna te doo ko liggéey demal wuti ko feneen man awma ko koo xam ne it da nga bëgg a dem aljanna dem àjjana gu yomb te doo ko sonn te nanguwoo jaamu yàlla demal seeti feneen awma loola des na diir bu gàtt ceddo yi danañ sonn nit ñi di nongu seen alal di faat seen bakkan ku ci bëgg mucc na dem ci sama pàkk ba ci Touba mooy des na diir bu gàtt adduna jëpp dana defuk daay tàkk ba daj fépp ku ca bëgg mucc na dem ci sama pàkk ba ci Touba kon nag nañ xam ne dëkk ci dëkk bi taw féex la joo xam ne ku ko yàlla defar war ngaa sant yàlla bu baax te xam ne lépp lu Sëriñ Touba ñaan ci dëkk bi lu mu mën a doon muy ndox mi ak Cheikh Ibra Fall ne ne tappale ñetti fan la fan wi nga ko njëkk a defee fan wi ko ñëpp di xamee ak fan wi la ñëpp di bàyyee sëñ Bamba nee na garabu finde ku ko jëmbat toog sa kër ga du la yomb waykat ba sëñ Mbay Jaxate wax ni waa ji yorum réew rekk jarta réew nee na loo yorum réew mujj di ab néew kuñ fi daa yeew muy dóore ko yeew nee na xëy nañu ko yeew suul ak a yeew moo tax Sërif Asan moom Cheikh Fall daan wax ni xeex da jarta def waaye boo demee ba di ko def na nga si boole Pastef ba ku la gis xam ne yaa ngay xeex keroog bi mu ganee àdduna ci Daaru Salaam maam Cheikh Rafal mi buntu yoon yi moo njëkk a wax ni tey gan am na ci kër sama yaakaar sëñ Touba ki sëñ Touba am tey jamono ngi ñëw ca kanam ku ci sëyi jiwul doom di nga ci njaaloo ji mag ñi ni tekk mu ne doom laaj leen ma luy sëyi ñu ne Fall Njaga luy sëyi mu ne jamono ngi ñëw ñu dem jébbalu ci kooku xam ngeen luy njaaloo ñu ne déedéet jamono ngi ñëw sëriñ boo mën a am bis dina jot nga fàtte sa sëriñ tiit woo sëñ Fall ngi mu faj sa aajo bu boobaa njaaloo ji nañ ci am. moom benn borom xam-xam bu mag Cheikh Ahmed Tidiane Diop yàlla may ko mu jàngal ñaari ndongo bañ nekk ay cadre kenn ka dem ba wóolatul boppam mu wax moromam ma ne ko damaa ragal dinaa dee sama feebar bi waaye maa ngi lay dénk su ma dee suñ sëriñ daara biñ bokk mu jàngal ñu jox ñu xam-xam jox ñu alquran bu ma dee bu ma jullee sëriñ ba ñëw bëgg daraja rek sol dara yi maa koy war a jullee sama taalib bi moo dee nit ñi seede ba pare mu bëgg a kàbbaar
ndongo la waxoo ko ne ko nag moom ak yàlla ne ko waaw sa waa ji fi ma jaar ak moom ak fi ma jaar ak yow lan moo tax mu ne moom bu ma ko jullee mu ne ko du dara dafa wax ne rek dafa gis ne diiréb lim nekk ci yow kenn mësulaa ñaan njekk nga nangul ko te jullee néew du dara lu ñaan yàlla njekk rek te ku dul maye njekk boo ëllëgee boo dajee yàlla du la may njekk moo tax mu ne bu ko jullee allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika ak ba ngay dee allahumma axfir warhamu yooyu yëpp ñaan yàlla njekk la rek moo tax yonent bi dafa daan wax ne am na téere bu ma traduire ñu ko wax Masaalikul Jinaan téere l'islam la du pour xaadir du pour tijaan du pour murid pour l'islam rek la ñaan yooyu ma nga ca traduire ko ci français transcrire ko sax ku ferul ijji ci arab boo jàngee français boo ko ubbee da nga gis ñu transcrire ko ba nga mën koo lire ma nga ca mu ngi itam ci yeneen i téere Tuhfatul Mardiya xam ñii nga xam ne ñu ngi ñooy waa daayira Sëriñ Sam boole leen ñuy déglu kasatam ku leen gis xam ne am na lu mu soppi ci ñoom koo xam ne da ngay déglu kàddoom soppiku soo ko tegoon bët it xam nga ni daa soppiku sëñ Sam eggoon na ci woyof eggoon na ci ragal yàlla goo xam ne soo toogeeg moom ni mu ubbeekoo nga xam ne da ngay sawar toog ci moom waaye dana jeexital sa xol ba nga xam ne soo jógee ci moom daa def weer woo xam ni indi ci biiram nga xam ne bu gisee ak dëgg la ko koy nanguloo du ko tey waaye saa bu gisee ay caaxaan it la ko koy bañloo du ko tey loolu sëñ Thierno Gero nga lay faral di nettali naan sëñ Omar Bayam daana wax ne ñii di toog ci seen kanam di bank seen tànk yi na ngeen leen bàyyi xel ndax la banki tànk bankulum xel te lu ngeen def xam nañu ko daana wax ni nit koo xam ni booy wax ak moom la nga bàyyi ca wax ji lay gën a xam ca la nga wax booy wax ak moom war a bàyyi. gis nga galaay adduna li ci gën a baax mooy problème boo ko amul doo am expérience tuuma baax na kuñ ko deful doo mën a moytu xatal baax na kuñ xatalul doo yaatu xañ baax na kuñ xañul doo am. nee na yomal xiyaam ñi nga xam ne dañoo soppante woon ngir yàlla jàppante ngir yàlla def seen bopp ay mbokk ngir yàlla bu yomal xiyaamee taxawaay boobu li muy metti metti ak li muy tiis tiis ñoom duñ ko yëg suñu borom daf leen di yóbbu ci béréb boo xam ne daf leen di beer ndeel ay xeeti xéewal ak xeeti teraanga ba buñ fa jógee dañuy laajte naan bis ci ba kañ la ñu ne leen loolu wéy na weesu na bu yàgg fa la ñuy jaare dem àjjana. am na lu Sëriñ Tuubaa waxoon lool danaa leen ko dégtal dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko ku am loo ma jox ci sa bopp la ci des nga téye ko la nga ma jox danaa ko téye defaral la ko la nga téyel sa bopp ma ba ko yow. seen taxawaay bii ci ñetti fan ñii nag wane na ne yéen jox ngeen Sëriñ Tuubaa seen lépp kon nag wan na leen wóor ni nangul na leen seen lépp téye na leen seen lépp te kum téyel sa lépp dina yëwan. murit moom bu amul ci tànk amul loxo amul xaalis wérut amul dara te xol bi Sëñ Tuubaa di ci yëngu rek am na lépp xuloobu jumlate la si aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslih mu ni lan sëñ Gana Messere Maxtaar xol bii ne ci Sëñ Tuubaa di ca ñox-ñoxi mooy xol bu texe bëgg gi Sëñ Tuubaa mooy mbir mi boo bëggee Sëñ Tuubaa ñëkkatoo dara mahabbatuhu wan mun wa ixdaamu ulan muwaalaatu xayru muaadaatuhu dayrun gis nga boo bëggee Sëñ Tuubaa sa xol yaay ki gën a riche deng ci nga alal julul jeex mu ni gis nga boo bëggee Sëñ Tuubaa sa xol yaay ki gën a riche deng ci nga alal julul jeex. fexeel ba say àndandoo yépp nañ doon nit ñu baax te képp kuy nituk safaan bu ko def àndandoo na nga fexe ba xam sa ayibi bopp te def sa kem kàttan ci saafara ko ayibi nit ñi nag na nga ci gumba na nga ci tëx te na nga ci luu na nga fexe ba wattandiku li la sa borom tere boo ko defee jëfe lim la digal dina la yomb lool ndénkaan lii nag lu gàtt la waaye lu am njëriñ lool la kon na nga ci sax nit ki lu mu bëggul dee fekk ko ca na ci gaaw génn laa taatikum illa baxtatan yasalunaka an ilsaati ayana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat fi lsamawati wal ard laa taatikum illa baxtatan buy ñëw dañ naan nu mën a amee ba yàgg rek ñu ne ay la yéwén sant bu baax a baax a baax boo xam ne mënee su ko wax ci làmmiñ mënee su ko feeñal ci xol xajul ci xol ca googu cant la war a def la ca dolliku mooy yeesal suñu jaayante nun noonu mboolem ku bokk koo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ci sa xol waxuma laa nag ka nga xam ne dafa jaayante dundam gépp mu jaay ko sëriñ bi te yàlla tax
sant cant gu rëy ak yeesal sunu jaayante ba mu mees peq fas yéene koo wii di ko dund ba kenn ku ne ci noonu wàccub liggéey ñanu wuutu ci lii nekk ca loola ba wàccub liggéey ñeneen wuutu nekk ca loola muy demee noona ba bis bañ ci lépp di ndemal sëriñ bi man de am na tur wu ñu mooy wooye woo xam ne tem tëriwul ci man ñeexuma it dama ci amul benn pexe rek tur bi mooy wan mooy xalifa ji ñu may wax ngir xalifa dafa dul dara boo ko seetee ngir daal bi ku nekkoon fi barab nekkatu fa la nga fa fekkee xalifa loolu nag man nay ku ne mën naa mel lu ne mën nay lu ne ba ngeen tiimee fa xalafa min ba'dihim xalfun allahum salaata wa tabahum sahawaati fa sawfa yalqawna xayyan ñu ne war a xam ne xalifa dootu dara man day ci ñu ne may xalifaam bu fekkoon la ma bëgg la ma yàlla yi defal du ma doon xalifaam naayibam lay doon bu fekkoon la ma bëgg la ma yàlla yi defal du ma doon xalifaam naayibam lay doon naayib de ci nekk bi du mooy ko wuutu yilimaan te it ku ne xam ne fa yilimaan taxawoon lay taxaw te bu ñu déggee muy waxee danañu xam ne li yilimaan daa wax lay wax bu fekkee te waxatu ñu déggu ñu baax mi ñu xam ne la ma doon yàlla rek la yàllu loolu ma gënal li mu waxuma ne am woo ko mënta am nag maa ngi ñaan di jaamu bu yàlla bu mu nangu ak jaamam di talib sëñ Tuubaa bu mu nangu ak taalibeem te seewal ni ci sëñ Tuubaa ni mu seey ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam diw gaañu na du kaf de blessure physique mi ngi ci metti na nit ñiy tricher rek mais lu ko gën a metti amul وما الموت إلا وما الموت boroom xam-xam nag danañ wax ni soxna boo ko yoree semaine bu ne war nga fexe ba muy lekk yàpp ak fur wi ñetti yoon ci semaine bi soo amul doole lool nga di ko def ñaari yoon par semaine bu sa doole gënee néew nga di ko def benn yoon par semaine waaye benn yoon boobu mënta ñàkk faw léeg-léeg nga koy wutal ndawal ak yàpp mu di ko xewloo par semaine mënta. dama di leen yëgal ni murid buy waaxu soli dàllam di dox rek ku ko neex li sangam waaye murid bu ñu tëree ci jàpp ba ci man mi gën a bon tax ku mu neex may sëkkëri bu dee murid tey dox waaye daal murid bu ñu tëree ci jàpp jëmee ko àllaaxira ku ko ne am nga sang bu dul sëñ Tuubaa waaw bu mënoon a jóg ñëw doon mën a jógee bu jógee du fa bu yàq des li xam dal ci sa kaw loolu kenn nekk sunu borom nag moo wax ne alxaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur du ma leen wax fii mukk ne man Abdoulaye nee naa sëñ Touba nee na rek loo leen fi wax sëriñ Touba nag dana am lu ma leen wax loo xam ne moo ko wax nee na ku ma defal la nga man danaa la defal loo mënut ku ma defal loo mënut danaa la defal loola jomb te loolu yéen ñëpp wóor na leen xam ngeen ko ci lu wér. ab liir buy ñëw day bank loxo yi ay yoxam lay bank ñu tàllal ko mu ne yuruma dara ku faatu it bu fekkee ñi ko war a fekk nañ ko ba waajal ko dañuy tàllal loxo yi mu ne maa ngi nii yóbbaalewu ma dara la ma am lépp dama ko dawal boo ko nañ seet ba xam ñun bu ñu faatoo ba ñu dañ yóbbu ci armeel ya danañ nangu la ñu doon liggéeyee di ñu gunge waaw wala déet di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te neenal jamono lu dara jarul ba ci jamono bu mu paase defuloo dara ab perte lay waral bu ëllëgee nit ki war na fu mu toll sàkk ay sas yi muy sas boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawatina jigéen ñi jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawate ndax salaatu ala nabi buñ fi toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so duñ wax genn wàllaat duñ wax sax dixième bi kon jigéen ju nekk war nga am sa kurus te farlu ci salaatu ala xamoo say mbir na ngay nelawe yow mi nelaw te xamoo sa mujj na ngay nelawe yow mi nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo dangay yayam dañu lay yay moo na ngay nelawe yow mi nelaw aka xunne kay xarante xamoo na ngay doxee gun siraatit moo na ngay nelawe yow mi nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki àjjana foofuy jëm na ngay nelawe yow mi nelaw te sa Ibnu Xayyim day wax ni ite ju kawe dëgg mooy nit ki aj itam ci yàlla di ko sàkku bu dëggu te sellal borom ite jooju nag du mën a tee def ndànk du mën a tee muñ te amul li mu bëgg waaye nag dana am li mu bëgg am gu gaaw ngir ku noppaluwul guddeeg bëccëg suba ngoon di wut li ngay wut fukk suñu borom mu lay gàttal
te yàlla ku neex a wut la moo gën a yomb wut àdduna fi mu toll nii. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam amul lum yamal rawatina bisub ajjuma wax nañu sax ne moo ci gën jàng alquran ba mu des suratul kahf ngir njariñ yi sallallahu alayhi wa sallam wax ci jàng suratul kahf bisub ajjuma kon maa ngi leen di dollee dénk te duma ci tàyyi muy mukk kenn ku ne tànn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gum man fas yéene koo saxal bés bu set rawatina jigéen ñi ci ñoom sax la gëne dina leen jariñ tey. ni ma ko mën a tënkee rek ci gàttal ñun ñëpp ñu dégg ko noonu xamee naa ci ne bis penc ba nitu Sëñ Tuubaa dafa ñee kenn. suñu compatriote boo xam ne yëkkati na suñu personnalité l'islam suñu personnalité historique itam bàyyi na fi ay jeexit ay justice yoo xam ne ba saa di taxaw insha allah day gën a jëm kaw. jañse nanu maanaam encouragé nanu bu metti yëkkati na suñu qiima taarixiya. mbokk mooy koo xam ne bu la addina tasaaree day lal mbalaanam dajalewaat la takk la ba nga diw say. sëñ Tuubaa ne loolu ñi fi jëkkoon loolu lañu wax. sëñ Tuubaa ne dolli naa ci man nag ne mbokk mooy koo xam ne da lay nëbbal say ñaawteef ndax bëgg ñu yëkkati la. kon fun geestoo nañuy gisante nañuy gàddu sun lori moroom